liguey bi moy nañu jël ñu xarañ ay experts mo xam mo ñi joggé pays bas moy donc dekk le bo xamni walu beul dañ ci am experience walu ndox parce que ñom dañuy dekk ci ndox di jël souf di récupérer ci ndox mi sax di dekk ñu expert yu mag yoy ñoo ñew fi muy les néerlandais muy cabinet royal askuning ak yenen cabinet biñu jébalé liguey bi dañu wax ni régler problème beul biñ ci ñetti fan ñent lay jaar benn bi moy solution bu jamp mom lañ wax urgence benen bi moy solution bu xawa yamamaay moy court moyen et long terme ak fo xamni day jël temps bu bare président nak niñu nañu djublu ci bi gëna jamp moy ñu gas beul bi fi dal di défar benn yoon bo xamni fa la gal di aw té duñu mbëk ci souf ci ba jëyé di ci am lolu lañu paré nak tay président yoonu ñu fi ñu am ay xaaliss ba koy liggéey yamb na entreprise bi koy liggéey taxaw na ci juroomi wèr la wara durer té liggéey bi lu gëna yéx fin janvier dina commencer buñ ko mëne commencer avant ça dañ ko def mais président dafa ñu dal lu mu gëna yéx fin janvier la leen appel pour que liggéey bi commencer lolu ko pari dina tollu ci lu xaw ëpp tuti juroomi milliards ndax biñ ko xayma liggéey bu am solo la té liggéey bobu buñ ko défé inshallah dañ koy gas dindi banc de sable yi ba paré dal di xal yoon wi ci biir def ci ay lampe yo xamni bu guddé sax dang koy gis muy tak